képp ku bëgg a mucc ci safara yoon waa ngi nii Ndaam Bouchra dëkk bi mbindum Serigne Touba Xaadimu Rasuul di xasida googu ñuy wax minal xaqi nga xam ne Serigne Touba nee na képp ku ci teg sa bët sa yàpp yaram araam na safara nga xam ni original bi authentique bi moo nekk ci dëkk bii. maa ngi ñaan nag képp ku gis sama vidéo bii nga jox ko fukki bokki taalibe bind ci commentaire yi jërëjëf Serigne Touba buñ demee nga teg sa bët ci xasida gi yàlla na saa borom jéggal àdduna ak alaaxira nga xam ne xasida gi mooy minal xaqi original bi authentique bi ko Serigne Touba bindee ci loxoom ci mbindum loxoom moo nekk ci dëkk bii nga xam ne dëkk bii am na ci jëmm joo xam ni ab sëriñ bu mag la jël nay taalibeem yàpp leen ci ay kaar indi leen ba ci dëkk bi uniquement ngir ñu gis xasida gi ba mu ca noppee mu ni leen damaa bëgg man ak yéen sama diggante ak yéen maanaam wàccoo na ma ak yéen ngir won naa leen xasida gi ndax Serigne Touba moo ne képp ku ci teg bët sa yàpp yaram araam na safara dëkk bi nag moo ngi nekk fii nga xam ne mooy Ndaam Bouchra fa laa jëm nii après naa dugg ci oto bi ñu dem ma woon leen ko Ndaam Bouchra nag route talibaa ngi nii yoon wii moo jëm Kébémer yoon wële moo jëm Sagata boo jugee Touba yoon wi ngay jël boo rombee Sagata daanaka Ndaam Bouchra nga ci teg fii boo rombee Colom Fall Ndaam Bouchra nga ci teg dëkk ba nag moo nekk nii nga xam ni Serigne Mor Absolo mooy borom dëkk bi bisimilah ñu dem ma woon leen fi nga xam ne si mooy yoonu dëkk ba. kon yoon waa ngi noonu yoon wii ma jël soo dawee 500 mètres di nga jot benn dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam nga teg ci 200 mètres presque àgg nag ci dëkk boobu nga xam ne moo di Ndaam Bouchra soriwul diggante tali bi ak Ndaam Bouchra matul 800 mètres kon nag ñëw la ñu dem ma woon leen nag fa xasida ga nekk. agsi nañ ci dëkk bi nga xam ne kër gii ma jëm du gratte-ciel du château du palais présidentiel waaye li fi nekk mu ëpp àdduna ak la ca biir. kër gii fi la xasida googu nga xam ne moo di minal xaq original bi authentique bi barab bii la yàlla dogal ci bëgg-bëgg mi fii la nekk ñu dem nag ci jëmm ji nga xam ne moo di Serigne Makhtar Lo mu wax ma lan moo waral minal xaq bàyyi dëkk yëpp ñëw ba ci dëkk bi Ndaam Bouchra mu daal di fiy tëdd bisimilah Serigne Makhtar. nga xam dëkk bi nga xam mooy Ndaam Bouchra fii la xasida googu ñuy wax minal xaq di xasida googu xam suñu caa ko bind ci loxoom. dëkk bi la nekk ñu laaj sëtam bii nga xam mooy Serigne Makhtar Lo li waral xasida gi nekk ci bërëb bi. bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen lu bari. waaw xasida googu ngay laaj ne moom mi ngi ci dëkk bii ñuy wax Ndaam Bouchra. xasida gi minal xaq la. xasida minal xaq. xëy na bari na murid boo xam ne bàyyi na ko fay ca këram. waaye li waral nit ñi ñëw fii di siyaare si xasida gii moom dafa am loo xam ne sëñ bi mag bi moo ko ci diggee woon. ca Ceyeen Jolof lim ci digge fa la ko digge fa la ko bindee woon it nag gannaaw ba mu ko bindee ba noppi la ci digge la mu digge ba mu ko bindee ba noppi dafa wax maam Thierno nañu ma wëral Ceyeen ak tund bi fu fi waay nekk te man ko ngeen ko sëñ bi ne na nga fi jullee si tisbaar bi ñu yegee ci tisbaar nga xam ne maanaam jul neen ba sëlmal penc mi dafa bari mbooloo lool ci la waxee maam Thierno nag na ko wutal ma ci fere ci kër gi ku am fulla am fayda mën a jàkkaarloo mbooloo mi ci penc mi wanal ma leen këyit wii ba ñëpp tekki seen bët mu dellu si ma ko fii te bu dara sikk na ko ceer na mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa jubóog saa borom ci këyit wii képp ko xam ne bii tege na ci texe nga tudd texe ak defar bu tudd yàqu. mooy xasida gi ne fii. waaw xamal ko nag loolu laay doy mbooloo mi ci penc mi waaye wutal ma ku mel ne kii ma la waxoon nii mooy nga xam ne maanaam dana mën a jàkkaarloo mbooloo mi won leen këyit bi ñëpp teg seen bët bu dee ko ci dara sikk nga xool maam Thierno na ko loolu nga bëgg de Momar Absolo mi mën na ko sëriñ bi ne ko Momar bisimilah jege si mu yëkkati këyit bi teg ko ci loxoom na ko fexeel ba mbooloo mee ci penc mi di ne si ñëpp teg seen bët te nga delloo si mu ko fii te bu ci dara sikk Cheikh Mor Absa di ko sëriñ bi waxee loolu bi mu jógee dafa tànnat ay mag ci kër sëriñ bi mag ñooñu mu tànn mu wax leen di sëriñ bi wax ci këyit bi yebal mag ñooñu ca penc mi xamal ne leen su ma yëkkatee këyit bi de ngeen di jot li wax ku tedd ki mbooloo mu ci penc mi léegi nag moom aw sàkket dox na diggam ak penc mi mu taxaw ci kër sëriñ bi xam ne sàkket bi moo tax diggam ak penc mi ut bant feela bu tooy xar ko ci saatu fab këyit bi kepp ko ci xam ne bu ko yëkkatee day mel nag wantaay bi mu ko yëkkatee mbooloo ma nee nag mu yebaloon jaxasoo ci biir mbooloo ma fa nekk di leen wax ko leen këyit wële moom leen ku baax fii bare nee na ngay képp koo xam ne sa bët bi tege na ci këyit wële
texe nga texe goo xam ne texe duutu ci topp defar nga defar goo xam ne yàqu duutu ci topp mbooloo ma di topp mbooloo ma di wax loolu ba ñëpp maas ci ne gis nañ ko ci la Cheikh Mor Absa doog a jóge fi mu taxawoon nag ñëw jébbala sëriñ bi këyit bi sëriñ bi laaj ko Mamar mbaa ñëpp gis na ko mu ne ko waaw mu ne ko Mamar mbaa ñëpp gis na ko mu ne ko waaw mu ne ko xat xasaa ni laa ko bëggee woon moom sëriñ bi nag dafa tëyaat këyit bi ba mu soob ko mu yëkkatiwaat ko teg ko ci loxo Cheikh Mor Absa mi ko doon wane ne ko téye ko te sàmm ko te xam ne day ëllëg képp xam ne wër sa gën a ngi ci dana dox ba yegg si ci loolu nag moo tax film yi ngeen def nii gàttal nañ ko ba tàyyi sax nag ba ci li ngay def nii sax gàttal nañ ko ba tàyyi moo taxit nag appareil moom fekke saal ba sax dañ ko fay interdit ñu fa bëgg di jëfandikoo appareil ak yooyu ndax sàmm la ko wax bi mu ko jikkee jox daf ko ne wane ko waaye yoon mujj bi daf ko ne sàmm ko ci wërsëgam nekk koo koy dox ba yegg si ci moo tax sàmmante ko moo tax ñu waral di ci ndaw appareil yi lu bëree bëri moom suñ jiwaa lan la waxoon ci koo xam ne amaana ci kayit yi mu ni képp nga xam te amaana ñaqal na la même bu ñaqoo lu mu doon ati lu mu bëri lu mu wax foofu maa ngi ñëw bi mu ko ne yóbbu ko te xam ne ku ci wërsëg nekk na dox ba yegg si ci Cheikh Mor Absa daf ne ñokket dox ñaari jéego ñett sëriñ bi daf ko fett suwaat bi mu ñëwaatee dafay yàggaat suuf toog sëriñ bi laaj ko Mamar ndax xam nga loolu nga wax ne dooleem tool bi mu ne ko mbàkke xanaa nga baax ni mu ne ko sëñ ngaa jël sa moromam góor day di ko liggéey lu bëggeen di téeméeri at di ko xër na kookee ay xëyame ki ngoontam lépp nga di ko jël booy tàqale ko moom boo ko wanee kii yoon tekki witam de ne la wóor na xamalutoo ko benn xàq na ngeen ko fonk bu baax mu ne ko fas nañ ko yéene léegi nag Cheikh Mor Absa bi nga xam ne maanaam jóg na maam Thierno moo ñëwaat fii moom maam Thierno Birahim waaw ne ko kii bi la ko tedd ki jox nga doon ko wane fii fi penc dafa am lu mu ci bëgg mu laaj ko lu mel nan mu ne ko dama bëgg nga abal ma ko ma sotti ko mu ne ko loolu dana mën a nekk waaye nag damaa bëgg daal nga sotti ci ñaar bi nga jëkk ko sotti nga bàyyi la nga boole ko borom Tuuba bi beneen bi nga mujj sotti nga yóbbu ko ñu juboo ci loolu nga xam ne maam Thierno ci sóobu ci loolu ci bind ñaari ñu ne xaq yóbbu benn bàyyil ko fi benn loola nag ñun dañuy jàpp ne bu maam Thierno bii day seer si bu Sëriñ Tuuba bi xëy na nag ñoom mag ngi ñoo xam ne canam waaye noonu noo jàpp ne bu maam Thierno bii day seer si bu borom Tuuba bii ndax bu fekkoon ne bawoon na ko rek mu sotti ci benn yóbbu ak ni jamono demee tey werante mën na ci am ba ca ndaam la wala ba ko dëru waaye dogal ne werante woowu bu maam Thierno bii tax na werante woowu fanq na ci dayob këyit bi maanaam la sëriñ Mor Absa moo waxoon ne jarol maanaam bu ko mënoon dëgg day jël aw fasu naaru góor di dugg ci luuma yi di ngiroon ko nit ñi loolu sëñ Moustapha ko waxoon sëñ Moustapha Lo sëñ Moustapha Lo këyit bi tànk bi guddut ndax buñ koy topp day mel ni bi mu jógee ci sëñ bi mag bi ci Cheikh Mor Absa la ñëw bi mu jógee ci Cheikh Mor Absa ci sëñ Moustapha Lo la ñëw doomam sëñ Moustapha Lo nag sëñ Cheikh mi ko fi nekkal ab xalifa mooy sëñ Cheikh mi ci néeg waaw kon day mel ni tànk bi gudd kon solo mbir mi daal man sax for naa ci wéew ba ñu ne am na sëriñ bi fi ñëw ànd ak i taalibeem dikk uniquement pour woon leen këy bi rek ngir xamal leen ni comme wax dëggal wax sëñ ci waaj ñu waxoon san ngaa jàpp sa morom gor di ko liggéeyloo téeméeri at di jël ay xëymi ngontam bés boo ko wanee kër yi suñu borom wàcc diggante moo amatul xàq te kon dafa mel ne ko am na sëriñ bu ñëwoon fii dañ tudd tur nag waaye def na lu mel noonu dafa dégg naa lu mel noonu waaw bari na fi sax lu ko def na xëy na am na sëriñ soo xam ne buy ñëw moom buñ mënta ànd ak seen tëli bi it buñ demee dana yebal tëli bi ñu ñëw fii li ma bëgg a xam mooy dëkk bi Serigne Mountakha Bassirou wax nga ma ni daan na fi ñëw lu jiitu seen gën a jamono yéen waaw Serigne Mountakha yàgg na fi ñëw te Serigne Bassirou moo ko tuddee Ndaam Bouchra tuddee ko boppam kee nga fekk fi ak sëtam kenn ci biir Serigne Mountakha la tudd Serigne Mountakha Mbacké Serigne Bassirou la waaw moo ne fee ca biir léegi li ma bëgg a xam mooy ba tey it murid yi amaana seenu xër ak seenu bëgg lu baax nga xam ne man gis naa bàyyi tam seen buub am na bés am jëmm ji ko woon ni ko lii de ci mbindum suñu ci wàll bokk mu lekk ko laa koy lekk lu mel noonu daanaka du ñàkk fii ci dëkk bi loolu lan la ci góor gi wax waaw loolu nag moom itam sëñ Moustapha nga xam ne moom la yoroon këyit bi su ma daan am kilifa gu fii ñëw moom day génn yatu kel teg génn jël si teg génn fetal teg xamal kilif gi ne ko maanaam bii taxoo ma génne ko waaye ñi nga àndal moo tax ma génne ko ku ci nekk nit ñu ànd di nit ku ci nekk dofit ma gën laa nekk dof rek waaye ndénkaan li moom du ko sàggane mukk ko moom aw da koy jéem a sàmm ngir sàmm kay vidéo bi fi njëkkoon def daanaka antuwut def nañ ba sonn pour jot waaye mu ñu caa jot daanaka ñu ñëwaat fi defaat vidéo démb vidéo ba ma dem ba war koo monté mu yàquwaat mu supprimé waat dama laa mujjee waat ni la si mutaat faaw ma ñëwaat
daanaka moo nga xam day mel daal mbir la moo xam ni iblis bëggul mu feeñ. waaw yombut moom. ndax loo xam ni ko gis suñu borom jéggal la nga xam ne démb amoon nettali am na bi ci fii dëkk boobu dama fàtturoo mooy kenn nga xam ni ko ci diine islam. am ko yéene ngir mu gis xasida gi waaye ba mu ko tiimee gisul mbind mi lu weex la gis. waaw nga xam kon Sëñ Tuubaa ñun defaluñ ko lu waral mu defaluñ cër bu rëy bii waaw nga xam ne lii nit liggéey na téeméeri at di tarbee te amul cër bu mel nii gis képp nga defaru te dootoo yàqut waaye ñëw fii amaana man tey damay jàpp ni suñ borom moo namoon ma dajeeg jëmm jiiri si Ahmada Tidiane Cissé moom it doon sët ci sëriñ Mame Mbaye Cissé waaye ñëw bokkaat ak ndaje sëtub sëñ Bachir muy sëriñ Mountakha Mbacké mu ngi ci biir daa nga ñoo fi daje nga xam jëmm ji moom it sëriñ Mor mooy maamam nga xam ne jëmm la joo xam te si kuy feeñal mbirum sëriñ Mame Mbaye Cissé la nga xam sëriñ Mor moom ku ne xam na ni la ma waxoon rek suñ jox na malayka moo xam ne lu ma ko wax mu def ko te ko sañ a bañ ni ma def rajo bi nii ma koy def ma ne ko waxal mu wax nopp mu nopp ñoo la doon Sëñ Tuubaa waaw kon nag Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Cissé ñu ngi lay ñaanal sa borom defal la jàmm ak tawfeex taysiir ba naal bi nga naala yow it sa maam ju sell ji Sëñ Mame Mbaye Cissé yàlla may la kattan kooko àggale ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul noonu jëmm ji mooy Serigne Makhtar ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm loo di nga joxe sa numéro ngir nga xam amaan dañuy bëgg di ñëw ci barab bi ngir mën nañ koy tegtal 76 470 22 21 09 76 470 21 09 kon numéro Serigne Makhtar ma ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala
Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salaam bu jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fayal ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatum Sëriñ Tuubaa la. صلينا على من خلق